أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boo nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm dikki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an Muaad bni Jabalin radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya illa qaalat zawjatuhu min alxuuri alcayni laa tu'ziihi qaatalaki llah fa innama huwa cindaki daxiilun yuusiku an yufaariqaki ilayna rawaahu tirmisi wa qaala xadiisun xasan. Muaad ibni Jabal yàlla na yàlla dolli ko ngërëm jëlante yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne yonent bi ne laa tu'zi du lor imraatun soxna zawjaha borom këram fi dunya ci àdduna laa tu'zi imraatun zawjaha fi dunya illa qaalat zawjatuhu ndare bu waxee soxnaam min al xuuril ayni ci jigéeni xuuril ayni muy jigéen ña nga xam ne ñooy jigéeni aljana jigéen ñi di way yaatu bët laa tu'zi du yell nga koy lor muy bul ko lor qaatalakillah yal na yàlla alag la fa innama huwa naka moom day daxiilun gan la indaki fi yow ñuy wax ne kat borom kër boobu kat gan la rek fi yow yoosi ko dana xaw an yufaariqaki ci mu teqalikoog yow ilayna jëm ci noonu nga xam ne kon soxna ya nga xam ne ñooy jigéeni xurul ayn ya lii danañ koy wax waa nag yow soxna si fii ci àdduna nga dégg loolu nga ñàkk ko bañ a dégg na nga bàyyi xel na lu ñuy wax la ne dañu wax ne bul lor sa borom kër bi ndax moom kat gan la rek fi yow aw du yàgg dara mu tàqalikoog yow ñëw fi noonu loole nag kon lu mat a bàyyi xel la ba fii ci àdduna bu nu fi nekkee muy borom kër yi ak soxna yi moytu di lor seen borom kër yi ndax képp koo xam ne yaa ngi ci lor sa borom kër te sa borom kër boobee bokk ci waa aljana nga xam ne soxnaam yooyee di xuurul ayn yi nga xam ne ñu nga ci aljana danañ di wax lii danañ di wax ne sa borom kër boobu ngay lor kat yellul nga koy lor ndax gan la fi yow gan nag fa mu nekk du fa yàgg gan moom ab saxuwaayam yàggul nekkul kuy dëkk loolu nag bokk yi buñ ko bàyyee xel soxna yi bàyyi ko xel nga xam ne kon ku bokk ci waa aljana ku ne soxna yooyu dañ wax loolee yow soxna da nga moytu di lor sa borom kër ndegam bàyyi nga xel ne gan la fi yow ñoom ña ngay wax ne du yàgg dara mu tàqalikoog yow ñëw ci noonu lu mata moytu la yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu il islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh